di ñaan Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxaa suñu borom la ko yàgg loolu ko gën ko di ko ñaan Sëriñ Cheikh Abdou Fall di ko ñaan Sëriñ Cheikh Fall Mbaor ak borom xalifa yi wax Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Ibrahima am mboolem jullit ñëpp ci kàttanu yàlla baax ñu ngi nuyu seen jibi Mbàkke di ci teg suñu waajur bi nga xam ne mooy Sëriñ Fall Fall di ko ñaan suñu borom bu dala ko am te wéral ko bu baax ñuy wax ci kàddu ndax mu ñu dox gi ñu wax ci kàddu kon ñu ngi wax ci kàddu di ñaan mboolem li nga xamante ne bii wax nañ ko suñu borom kàddu nañu ba nam ko bëggee ñu mën ko ne waxee parce que Cheikh Ibrahima ñu ngi siyaar ci pass bi ñëpp rawatina sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall fi ne di siyaar waa dëkk bi yëpp di siyaar jëm ji nga xam ne moo woote bis bi sëñ bi sëñ Fallou ñu ngi lay nuyu lu bari si yàlla ñu ngi lay siyaar ñu ngi lay ñaanal di taw di la xamal ne lii nga def lu war la ndax nee na tànk yi nga xam ne jëlee na ko Touba ba ñëw fii dafay ñëw ngir ñaar dafay ñëw ngir waaw sëñ bi nee na ñu ngi wax ci turu sëñ Cheikh Fall Mbaor ndax sëñ Fall nee na jotaay bi jotaay Cheikh Ibrahima waaye jotaay sëñ Cheikh Fall Mbaor la kon digal li ñu jox mooy nañ wax ci turu sëñ Cheikh Fall Mbaor mi nga xam ni mooy mag loola ñun ñëpp rek yaakaar naa bind bu bees la bu ñu war a jàngaate bu baax a baax a baax ñu àggale sëñ Aliou sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm te di xamal ne tànk yi fi ñëwee mooy dafay ñëw ngir tànki waajur waaye dafay ñëw ngir tànki sëriñ itam fekk si ay ratam ak i magam ci kër gi mi nga may wax ni ma ñii nga xamante ni bii muy ku demee ni Yandé Bane Yandé Diop ak seen i mag ak seen i rak ak Yandé Kébé nee na ñu leen di xamal ne kat ñooñu defu leen ab taalibe bi waaye ay doomi bàyyi ñu leen def ndax nee na xam na seen Aliou fa mu leen tegoon ak na mu jàppe woon seen waajur bu baax loola nag nee na moo tax bi ko seen Aliou waxee bés bii ginnaaw seen Aliou looloo ko fi indi si seet si ay rakam ak i magam ndax xam na seen Aliou ni meloon ci kër gi yemaliwu leen woon ak kenn ndax seen Aliou daal di jógee Bawol jëm Touba jaar fi def fi at wala ñaari at door a jaar loola kër goo demut sa kër doo ko fa def daan leen wax ne bàyyi Aliou Diop daan ko wax ne ko toogal fii saa yoo ma woowee rek ma wuy si la loola nag yaakaar naa ne man na tey jii ndax buñ demee ba sëtu bàyyi Aliou Diop ñu tuddee ko suñu Aliou Fall Mbaor ñu def base bii ñu di cant Cheikh Ibrahima mel na ne sëñ Aliou wuy si leen loola nag ak sant la mu wér a wér a wér ñu ngi ciy doolee sant yàlla bu baax sëñ benn ñaan sant na leen bu baax gërëm na leen mi leen di ñaanal fa li ngeen la waajur yi bëggoon ngeen am ko yëpp suñu borom dimbali leen ci barkeb sëñ Aliou ndax bu sañoon de fu sëñ Aliou Fall Mbaor mas a teg tànk jamono bi nekk bu waxtu nekk day yokk waaye du wàññi kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sëñ Aliou ñu ngi lay sant bu baax di leen gërëm te xamal ne ni lii lu war la lii nga def lu jàng la tuddee ko sëñ Saliou Mbacke ak sëñ Bassirou Fall lu rafet a rafet la ndax boole ak mbokk la tey rafetal ab diggante la ndax ñun ñoo bokk benn maam bi Cheikh Ibra kenn mënu cee dem bàyyi sa morom te kenn mënu cee ëppale sa morom doonte kenn ku nekk mën ngaa toog fa ngaa toog di dund sa dund doo soxlaal kenn dara Cheikh Ibra defal na la ko waaye li ëpp solo mooy rafetal mbokk gi ñuy demalante ak a dikkalante yow it maa ngi lay seede ni di seede morom ni nit ku baax la bàyyi ak nii ndax daanaka du ma jël këram dama fay dem lu bare bare waaye nit ku baax la nit ku bëgg mbokk la nit ku mën a joxe aw ñam la xëy na nag àggagut fa sëñ Assane àggoon ni nay jeex waaye nag dina joxe waaw xam naa àggagut foofu ni ajo na jeex àggagut fa bàyyi Assane waaye nag moom ku mën a joxe ñam la ku baax la ku bëgg mbokkam la te maa ngi gis ci mboolem foo xamante ni bii mbokk yaa ngi fay daje muy ñi sant Fall lu mu sori dina bàyyi ay kër ñëw toog ba ànd ak yow ca bis ba loolu yëpp nag ñu ngi koy gis ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom doo lay guddal fan bi waajur yi suñu borom doo lay guddal seen fan bu baax defal leen tawfiq bu yaatu sëñ Fallou mii ñu koy ñaanal suñu borom guddal la fanam bu baax a baax ndax de moom kenn la koo xam ne bii sëñ bi da koy jarale ndax man daanaka du ma liir sax ay bu dugalee dara du ma liir commentaire waaye moom ci boppam da koy engagé wu boo xam da lay biir lu dul yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima ñëru ko ci lañ ca war a wax lépp dina ko wax te du ci xool lu duy sant wala lu ko cay fekk moom Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima rek ko ci ñor kon ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom doolu ko lëpp kàttan sëñ bi tax muy defe mu aaral ko boppam watul ko boppam sàmm ko boppam ki nga ko tuddee muy sëñ Saliou yaakaar naa kenn ku nekk mën naa wax ci ñoom ci moom sëñ Saliou ko wax nee na sëñ Saliou Touré la ko wax ni ko
daa am bis sëñ Saliou woo leen nee na booba ñax moo amul ci daara bi nee na mu ni leen bu xëy subaa na ngeen fi teel a xëy si nee na ci suba bi teel a xëy ñëw nee na bi ñëwee weeru koor la ñu jàpp koor nee na sëñ Saliou génnee am ndékki jox leen ko ak koor ñu leen ndékki leen ci ndab yi doo doole ñu nee na bi ñi seen pas-pas toll ci bu sëñ bi wax ñu def ko nee na ñooñu ñu ndékki ña ca seen pas-pas toll ñoom ñu ne xanaa sëñ bi daa xamul ni dañoo jàpp koor nee na biñ ndékkee ba pare mu am fu mu leen yàlla ñu leen dem leen wuti fa ñax nee na bañ demee wuti ñax nee na biñ ñëwee mu ni leen ci suba de xanaa li ma def jaaxal na ne nee na ñu ne ko waaw Mbacke jaaxal na ne de mu ni leen xam ngeen ne dañ naa leen ñu ne ko waaw Mbacke mu ni leen te du ma def lu yàlla ko yonente mi àndul ak Sëriñ Tuubaa ñu ne ko waaw Mbacke mu ni leen damaa xam ne yéen a ngi liggéey li Sëriñ Tuubaa te jënd liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yéen moo gën junni koor mu ni leen jënd liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yéen moo gën junni koor sëñ Saliou Touré nee na mbooleem ña nga xam ne ndékki woon nañ ca ndékki loola ba tey jii ñu wax dañuy dimbalee waaye nekkaatoon ba tey jii dañ leen di dimbali mu ne nekkaatoon ba tey jii ñu ngi leen di dimbali sëñ Xaadim Fall mi nekk li na ma sëñ Xaadim Fall mu sëñ Cheikh Habib nekk li na ma nii sëñ Saliou mas naa ñëw ca tool yi fekk mag mi doon football ci buntu kër nee na bi sëñ bi egsi rek nee na ñu daal di daw jël bal bi denc ko nee na sëñ bi daal di egsi tàng lool nee na daal di indi leen la ngeen doon li ngeen doon jëfandikoo nee na ñu naan ko jëfandikoo ñu wax mu ne jëfandikoo nee na sëñ bi ne leen sàllaaw dugg la ngeen koo denc sax maa ngi nii jàkkaarloo moom daal di leen sàllaaw yi boo leen ku nekk ci daara ji bu fekkee la ca taatu gaal gënuma koo xam bay moom mu jël ay bagage am tëgg mun ni leen boo leen la ca taatu gaal bu fekkee ne gënuma ko koo xam ne jël ay bagage am tëgg nee na ca ngoon nga mu daal di togg ay ñam jox ko nit ñi daal di leen santale leen ma Sëñ Tuubaa te jéebalul ma ko mun leen santale leen ma Sëñ Tuubaa te jéebalul ma ko ba ci pël yooyu nga xamante ne bi dañoo nekkoon xel ko jamono yi ko sëñ bi ko Abdou Diouf joxee sëñ bi kenn ku nekk ci ñoom dañ doon def ay gàllankoor ngir sëñ bi bañ faa bay waaye dooma yi bi ñuy lëbëree seen bàmmeel yi bàyyee lañ njëkk a lëbëree waaye pël ba daa tudd néegam bi ñu lëbëree bàmmeel yi ca guddi ga mu tëdd néegam gént bàyyi ñu génne ko sawar di ko tabalaa jël nee na bi mu ñëwee wax Sëñ Saliou ne ko donga yi yéene ji ñu am ngir liggéeyal ci la suñ borom jot ba yërëm sa baay boobu tabal ko ajal nee nañ am na dooma boo xamante ne bi ñëwoon na kër Sëñ Saliou ñu wax joxe ko mu war a dem daal di ma faraan la rek daal di faatu guddi nee nañ bi ñu xëyee suba mag ñëpp nag di ci wax naan ah kii de ñëw fi rek faatu kii de ñëw fi rek faatu nee nañ Sëñ Saliou bi mu ko yëgee daal di sàllaa ay waajuram de wax nañoo sant yàlla daal di ñëw bi mu fi ñëw ba fanaan ba faatu ci lañ dindee ak géttu ñaari waajuram ca sawara tabal yóbbu leen ak daal ni ay ñaari waajuram guddi gi taalibe boobu fanaanee ci kër Sëñ Saliou lañ buddi seeni gétt tabal leen àjjana dem sàmm ko biir àjjana kon loola Sëñ Saliou moom ma am na kilifa bu siiw koo xamante ne bi ma ko waxee ñëpp xam turam Tamxarit jot na nee nañ mu ñëw kër Sëñ Saliou nee na bi mu ñëwee daan Sëñ Saliou daan leen di jox kere ni leen xewlu leen nee na bu jóg di nee na ñëpp di xewlu moom mu def Sëñ Saliou ni ko da ngaa xewlu mu ne ko man de lenn rek laa bëgg nee na mu ne ko loo bëgg mu daan ne ko damaa ragal tàbbi sawar nee na mu daan ne ko monte de jomb naa jant bu may tiim di tiim kenn ëllëgee mal xëy am muy tàbbi sawar ne ko loolu rus naa kon ñun ko war a sant lañ ci yàlla ndax lim ñu dimbalee mooy luñ mën a wut suñu bopp mu defal ni ko ay nit daanañ jaamu yàlla ay guddi di woor di naafile di def lu mu mën di doon te taxut ñu am lenn fa saa borom ñun nag góorul yottu bi dañuy nelaw di def lu ñu neex te suñu borom dimbali ñu kattanal ñu ba dëpp la ñu sang su tedd si nga xamante ne bii dimbali nañu defal ñu ko kon loolu lu ñu war a sant yàlla la waaye léegi li xew ci jamono mooy nit da lay gën maam bàyyam gën sa baay maamam gën sa maam musoo am maam bu mel ni maamam musoo am baay bu mel ni baayam nga ni lu tax léegi diw di def nii ñun dañ ne ay taalibe lañ waaye taalibe gi yëpp ñu ngi ko teg si suñ ketewee jigéen ñu gënal sëñ bi xaalis ñu gënal sëñ bi kenn ku nekk ci ñun ba ci man sa may bu njëkk mosoo koo joxe addi la nga joxe may bu njëkk mosoo koo joxe addi kenn ku mas a jox sa may bu njëkk addi yow te bu sëñ bi laajee ngeen ni sëñ bi dafa mën a laaj jigéen ñee leen dàq laaj bu te mosoo leen koo kaas
waaw te bu sëñ bi laajee ñu ne da sëñ bi dafa mën a laaj ñaareel ba ndogu yi da ngay gis waa yoo xamante ni bii këram dépassam 10 000 la wala 5 000 mu yaakaar yi ñëw joxe aw 4 000 francs ni samay ndogu te moo ko doomam ak kii soxnaam ak ñëpp loolu nag damaa jàpp ne nax sa bopp la damaa jàpp ne nax sa bopp la nit ku nekk yaakaar naa ni war ngaa góorgóorlu xool la ñuy def la fa nekk nga koy góorgóorlu di ca def la nga mën sa kem kàttan ndax kat adduna bii dafa jeex ba pare maam Cheikh Ibrahima Fall talaata gi mu ne la danaan def bu xëyee suba lu fa daje ci addiya bala ñu ndékki mu ni nañ ko yut sëñ Touba bu xëyee bu yendoon bu ngoonee bala ñu tëdd lu fa nekk ci addiya mu ni nañ ko yut sëñ Touba wala ki fi nekkal sëñ Touba bis bi nga xamante ni bii ñi ngi gas raay bi ba tollundu la sëñ Modou Mbène Fall di ko dawalal dafa ñëw ba ci raay bi mu daal di wàcc daal di àbb ab peer ñu jox ko mu tudd juróom-ñaari peer ta sànni daan ne doom seen fënd bi fa may fanaanee ko sori mu téer daan ne seen fënd bi fa may fanaanee ko sori ku xamoon fa may fanaanee dina gas am pax ci wet bi bu guddee mu yóbbaale ak pënd daal di liggéeyam sëñ Bamba bi ku ci yónni sa doom bu ñëwee di sa bàyyi ku ci yónni sa soxna bu ñëwee di sa borom kër ku ci yónni sa jaam bu ñëwee di sa sang ku ci yónni sa surga bu ñëwee di sa bëgg daan ne ana yoonu Touba yi ñëpp ko yoon mu ne doom bàyyi leen ko léegi ma xam naa ko daan ni bàyyi leen ko léegi ma mat góor talaata jooju ko Cheikh Ibra waxee ba talaata ji del see la maam Cheikh Ibra nelaw te maam Cheikh Ibra bi mu nelawee juróom-ñaar fukki dërëm dong lañ doon ci moom juróom-ñaar fukki dërëm lañ doon ci moom waaye bi ñu koy denc am na ku ñuy wax Baye Mor Talla bi gépp la nekk gépp la dëkkoon doomam ma nga fa ku ñuy wax Baye Cheikh bi Baye Cheikh bi daanaka war naa am 2 mètres ba te nee nañ bàyyam boobu Baye Mor Talla bi ko sutoon waaye Cheikh Ibra dana woon Mor Talla bi bu ma fi jógee Mor Talla bi dañ ko gas ba mu egsi ci dënd ñu dugal ma ci biir bàmmeel ndax bu ko maa tolloog Sëñ Tuubaa ci kaw suuf ñu bëgg maa tolloog Sëñ Tuubaa ci kaw suuf ñun ñëpp ragal dee waaye kenn koo xam ne sëñ ngëm àgg na ci na pax mi gën a xool moom déggaguma ko na pax mi gën a xool gars yi luñ bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa wala luñ bëgg-bëgg Cheikh Ibra waxuñu ko kon nag gars yi nañ leen góorgóorlu ci taalibe bi bañ a nax suñ bopp li ñuy xëy di dépassé ci WhatsApp bii buñ ko dépassé woon ci sëñ bi am yàlla te dootuñu ko jaay da ngay gis koo xamante ni bi bu wàccee day jënd paas ci bitig bi dugg sangu reer daal di xëcc ci téléphone bi branche bi commencé dugg ci groupe bi sa waaye na nga def baa yaa ngi jàmm waaye nam naa la ngeen si leen nangam duñ wax lu am fay yoroo woon sa course di wax astaghfirullah wala sallallahu ala muhammadin sax moo ko gën ëpp ko fuuf waaye dañuy jël suñu temps bi yëpp perte ko ci WhatsApp ak ay yu demee noonu te amuluñu benn njariñ léegi nga jëloon sa course di wér xoolal yoon ba nga ca mën a am tey kenn ku nekk boo duggee ci sa bàmmeel li nga doon jëf rek ci ngay lekk ba keroog saa di taxaw kon nag kenn ku nekk ci ñun war naa wut am dox boo xamante ni bii daf koy def muy góor ñi di jigéen ñi di mag ñi di ndaw waaye kenn ku ci nekk mën ngaa jënd saa yu nekk am na ci ñoo xam ne bu seen dëkk bu ñu am buñ dem bu amul connexion ñu def buñ dem bu amul réseau connexion bi moom bu ñëw bi doon waaye nag fi mu ne nii numéro tey fi mu ne nii fexe nañ ba xam paas yëpp ñu koy dugal waaye seen numéro sëriñ saa su leen sëñ bi woowee kooku lañ ko waaw te boo nekkee suñu maam xaaral nee na Touba Ca Kanam duñ ko def kon nag ngallaawaay yaakaar naa ne Bara Fall mii di wax mooy njëkk a soññi boppam tey fàttali mbokk taalibe bi di leen xamal ni sëñ Touba de wax na ne Cheikh Ibra ba muy liggéey caaxaan waaye ba ma ko fayee kenn ku nekk xam ne ni nëxuma ko ba ma ko fayee kenn ku nekk xam ne ni nëxuma ko kon ñun suñ bopp jàpp naa ni kenn ku ci nekk war ngaa xool sa bopp ci naka ngay doxe jël sa bopp xool sa dund journée bi lan nga ci def ci lu baax xool li nga ci def ci lu bon lan laa ci doon toog di werante Cristiano Ronaldo Messi waa ji nangam loo xamante ni bi amatul la benn njariñ nga jël ko sànni ci àll xool loo xamante ni bi doonte da ngay jël sa course di wax astaghfirullah doonte sam njaay bi sulu ngay wax astaghfirullah moo gën fuuf waaye nag nekk ci suñu bopp rek ba dee ñëw te kenn ku ci nekk malaayika bi ñu ngi lay envoyé message guddi ak bëccëg kenn ku nekk ci ñun benn mooy say waajur nekkatul wala benn mooy say xarit nekkatul wala benn mooy ci koñ bi am na ñoo dëkkal kenn ku ci nekk ñu ngi diw faatu na wala nga koy dégg sax ci rajo kon nag war ngaa xam ni kooku dem gënoo te xanaa kulli aali bis dina ñëw nga dem loolu nag lay tax bu bis ba ñëwee nga bëgg mooy da ngay xool li la war nga nekk kon daal ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu di ñaan suñ borom yow tawfeex bi baax sa maam bi baax bi si ñaari fan moo nee na soxna Ndiaye Fall nee na da ko fekk ci feebar bi mu feebar nee na mu xool ko jooy nee na mu ne ko Ndiaye looy jooy nee na mu daan ni ko feebar bi rek nee na mu daan ni ko daan ni ko ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ne ko dem na mu ne ko ana Sëñ Tuubaa mu ne ko dem na mu ne ko ana sama baay Cheikh Ibrahima mu ne ko dem na mu ne ko ana Aliou Fall Mboor nee na mu ne teg mu ne ko neel dem ni ko damay dem waaye fa ma jëm ragaluma ko ndax lu ma mas a baax la jox naa ko Sëñ Tuubaa signal bi mu ne lu ma mas a baax la jox naa ko Sëñ Tuubaa
bi mu fi jógee téeméeri junni lañ doon ci moom te téeméeri junni da koo joxoon génn góor ni ko damaa bëggoon nga dem defal ma ko ay kayit ndax bëgguma koo jox Sëñ Abdou Lahad mu koy weccee bi di ko sonal ginnaaw bi góor gi xaw a yéex ci lañ doon ne téeméeri junni yooyu tax Sëñ Cheikh boo nee na guddi ajuma ji nit mu jotoo nee na daa ñëw fekk ko ci kaw laal bi mu tëdd nee na mu daal di ko tey la ajuma yi nee na mun ta wax sax da koo joxat garam bugg bi ñu wéeg nee na mu lamb poche bi fekk ca benn 5 nee na 5 boobu mu jënd ci aw nag 3000 francs 2000 francs yi ci des ci la jënd ceeb jënd ci diwlin ñu def lépp nee na ca samedi jëla nelaw ca samedi jëla nelaw nga xam ne lenn loo xamante ne bii mas na ko dajaleel adduna moom defe naa Baye Ibrahima Diop nee nañ mas nañu dajale addiya ju bari ñëw di ko jox ni ko dañ laa bëggoon a tàppaatal sa kër gi ndax kër gi foo romb ab buntu la ñu bëgg la koo tàppaatal ba ngir ndax mu doon benn dugg nee na mu daan ne waaw boo leen ko tàppaatee ndax du yàqoon nee na mu ne leen nee na ñu ne ko ah kay dina yàqu mu ne leen tey ngeen ma koo jox ma joxal leen ko Sëñ Fallu mu dugal leen ko ca kër ga nga xam ne du yàqu adduna du yàqu àlla nga xam ne mos la soxla dara ko ci adduna dara mosu koo soxla ci adduna tey ni ko Ousmane waxee fi mu ne nii képp koo xamante ne bi nekkoon nga kër Sëñ Aliou doomi magam yi ak doomi rakkam yi ñoo ko gënaloon doomi boppam doomi magam yi ak doomi rakkam yi ñoo ko gënaloon doomi boppam kon nag loolu ab jàng la boo xamante ni bi ñun ñëpp ñoo ci war a góorgóorlu sëñ Cheikh Mor wax na ne am na si bis boo xam ne Sëñ Abdou Lahad ñëw na fa nee na mu nekk ci biir lu yàgg nee na Sëñ Abdou Lahad yónniwaat ko bi ko demal woo sa baay nee na mu duggaat ci biir ba mu yàgg nee na mu daal di Sëñ Aliou ñëw nee na mu daal di ko boobu ba tey maa ngi yónnee di la woo nga nekk ci biir loo doon def mu ne ko dama doon miraas sama bopp denc yi ma dencoon laa doon xool bañ a fàtte benn bëgg a indi lépp mu ne denc yi ma dencoon laa doon xool bañ a fàtte benn bëgg a indi lépp kon nag loolu ak bind la sa waajur waat Sëñ Asan kenn gën ko nit ku baax Sëñ Asan li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci tebe ala kulli haal dina ko dal Sëñ Asan moo mën a banque ba du yor dara ñu jox ko addiya 100 000 francs léegi mu jënd ko aw ñam jox ko ay nit di leen lekk leen nga xam ne moom du ko ñam sax di leen xool naan leen lekk leen ku amoon bàtti ku àggoon ci saa borom ndax mag ñi wax nañ ne ma jamono yi Sëñ Aliou nekkee nee nañ daan nañ def buñ soxlaa suuf war ngaa suukar danaan leen gëmu leen nee nañ ñu gëm nee na buñ gëmee ndax tuuti mu leen xool leen ñu xool ñu jox leen kilo war nga ak kilo suukar daal di leen nag bu leen ko wax sama baay ndax Sëñ Aliou dafa ko daan def Moussa Samb yow sa baay ana maam Cheikh Moussa Samb bi sëñ Assane tawatee Moussa ñëw fa am bis boo xam dane ko Moussa di ko ñaan loo mu ñaan ba pare di ko ree daal di ko waaye na nga xam ne at rek laa lay rawal ne ko naan na la bir bi bu ma faatu ba mu am at laal yow di nga faatu Moussa bi sëñ Assane nelawee mu fàtte ñu dem ba mu waaj am at Moussa daal di taw xel mi dem te mu daal dem barabu sëñ Assane ñaan fa tudd ci suuf sa sàkkoo xaw a fii waaye yow la ko waxoon rek moo nekk yow la ko waxoon rek moo nekk yaa ngi ne njàng wax na ne ma toog nañ ci seen buntu kër nee na sëñ Assane nekk ca mbedd ma Pikine nee na ñu toog seen sëñ Assane bi ñëw dinaa ne ma nga nee di ñëw de waaye dafa tàng bu ñëwee wax ñu nangam ak nangam bi ñu toogaloo nee na sëñ Assane bu ñëwee daal leen yéen a mën a nangam ku ne leen dama leen di toogaloo sama tàngaay bii yëpp ku ma laalu doo ko xam te nee na fi ñu ko waxee fi ñu toog ñoom ak fi ñu ko koy waxee mën na 500 kon nag sant yàlla rek a ñu war nañu sëñ bi loolu lay dimbali defal ñu toog yaatu ñu gën a jàppante gën di dimbalante suñu biir te xam ne mbokk yi am ñuy dimbali yi amut ñu neex dara xam ne ñàkk kat teguñu ko seen bopp yàlla leen ko teg waaye ki am xam ne li mu am mayu ko boppam yàlla ko may ñu ngi jégalu sëñ bi kàddu yi xaabaabal nañ bu baax ñu ngi jégalu kàddu yi tey ñaan saa borom def xéewal bu dal soo fan lool wéral la lool nga foo bëgg a àgg ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci ay suñu borom àggale la fa man moom sëñ Fallou wax dëgg yàlla sama xarit la sama baay la wax dëgg yàlla sëñ Fallou mi maa ngi koy seedeel ñëpp wallaahi bu ma toogee di waxtaan ak moom sax yenn saa yi damay fàttali ni sax sama waajur la ndax woyofam ak ubbee ko ak bu baaxam maa ngi koy ñaan sëñ Aliou dëpp ko kàttal ba fu mu bëgg a àgg rek suñu borom àggale ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi